amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di toppal lépp loo xam ne moo di xibaar dañuy wax rek ci lu doy waar li nga xam ne rek moo daal di xew ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbacké ci caravane ki nga xam ne rek moo di maire bu Dakar Barthélémy Dias ni ki démb ginnaaw bi nga xamee ne daal dinay ñëw foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbacké ni ki démb nag lu doy waar lañ fa daal di nemmeeku mu di xeex bu metti boo xam ne rek dox na ci digganteem ak ndawi Mbacké maanaam dox na ci digganteem ak askanu Mbacké foofee nga xam ne moo di ca yoon wa li nga xam ne rek moo di caravane bi nag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom dañ ba doon xeex ak ñi nga xam ne rek ñoo dëkkee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbacké waaye itam ki nga xam ne rek moo di Barthélémy Dias bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi wax ni rek dafa ànd ak ay nervi yoo xam ne rek dañoo daal di wàcc foofee nag di dóor nit ñi waaye itam di nangu seeni téléphone mu nekk nag loo xam ne lu doy war la ki nga xam ne rek moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di xam ne waaye itam di yàqate la nga xam ne rek moo di seen affiche yi nga xam ne rek defoon nañ ko foofee nga xam ne moo di ca mbedd ya mu nekk nag loo xam ne kii di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ma ngi koy naqarloo ko ñaawlu waaye itam nekk démb rek xeex bu metti moo amoon ci digganteem ak ñi nga xam ne rek ñoo di ndawi Mbacké mu nekk nag loo xam ne daal lu doy war la actuellement tax ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag di interpeller ki nga xam ne rek moo di ministre de l'intérieur di Jean-Baptiste Tine ngir rek mu jug ca mbir moomee nam gën a gaawee ñi nga xam ne rek ñoo def jëf ju ñaaw joojee ñu teg leen loxo nam gën a gaawee def ci ñoom liggéey ba war mu nekk nag loo xam ne kii di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ma ngi koy sàkku ci ministre bi mu nekk itam loo xam ne lu ñaaw la ñu teewlu kàddu yi Serigne Cheikh Thioro Mbacké yi nga xam ne rek yëkkati na ko jëme ko ca mbir moomee. ku ci nekk xam ne depuis bërki dem ba léegi département Mbacké ci naqar lañ nekk ak tiis naqar woowu ñu nekk ak tiis bi nag am na benn leader bu jiite benn coalition bu ñu wax coalition Sàmm Sa Kàddu démb mu ñëw na ci département bi jël ay biis yëpp ci ay nervi yi arrêt bu mu romb ci Mbacké démb nervi yam yëpp wàcc nañ tasaare jakarta yi dóor leen di agressé nit ñi di jël seen téléphone jéemuñ ci banderole bépp bu ñu defoon Mbacké jël nañ ay peintre raatale ko fa te loolu jàpp naa ne bokkul ci politique violence la jëm kon li ñu waroon a imaginer mooy bu fekkoon ni démb coalition bi nekkul woon ci naqar ñoom ñu ñëw war a ñëw Mbacké jàmmaarloo ñu kon ay bakkan yu bëree na tuuru Mbacké ndax tey Mbacké kenn mënu fi woon a ñëw def ak agression yooyu jàkkaarloo coalition bu doon ne Pastef wala njiital Pastef ñu lay bàyyi noonu mu sedd kon encore une fois ñu ngi lancé waat ministre de l'intérieur mu gën a jël ay responsabilité te ci def loolu ñëpp xam ne ni ba xeexoo bi amee doon na jéem a def ay saal buloo di bind ci page Facebook bi massaw mais bu doon respect sax lay wane ak ne ñi faatu naqari nañ du ñëw Mbacké di fi tenir ab caravane wala moo fi def dara activité politique ndax xam nañ ne Mbacké ci naqar lañ nekk ci tiis lañ nekk te tiis bi ñu nekk réesagul ndax xale bi faatu sax juduñ ko sarax kon bu ñu fi ñëwee démb indaale seen mbir bi ñu tàggali ko seen sago di agressé nit ñi di këf seen téléphone di dóor nit ñi loolu jàpp naa ne yabaate weesu kon encore une fois ñu ngi lancé ministre de l'intérieur appel ndax démb suñu appel téléphone moo calmé yëf mais xale yi démb dañu regroupé wu dem fa seen sees nekk ñu dem taale ku ci nekk xam na ne violence niñ koy teree Mbacké noonu lañ koy teree Touba kon jàpp naa ne ministre de l'intérieur bu jël ay responsabilité yu mel nii bu xalaatee ci département wala bu xew feneen Sénégal lu xew moom